mbirum infrastructure yi muy tali yi bëgg nañu Ziguinchor ñu améliorer infrastructure yi moo tax man mi en tant que maire yëkkati naa lu mel ni machine pondeuse boo xam ne day defar ay pavé di defar ay briques ak yeneen may ko commune bi ci fan yi di ñëw dinañ ko installer fële ci Kenya fi ñu defar place bi commencé defar suñuy pavé ba nga xam ne tronçon tali yu bëri nañ ko mën a pavel suñu bopp waaye mul ci pavé tali yi rek nee naa Ziguinchor dañoo bëgg mu doon dëkk boo xam ne dafa neex kenn ku ne war a mun a génn di doxantu dem toog ci ay place publique moo tax am nañu programme bu rëy boo xam ne ci loolu lañ ko jagleel mooy fexe ba am ay place publique am ay plateau sportif ci biir quartier yi ba xale yi di mun a football wala basket ci condition yu baax waaye am nañu ambition boo xam ne it ci wàllu marché yi am na ñaari marché yoo xam ne ñi ngi lancé appel d'offre yi benn bi mooy marché au poisson fexe ba marché boo xam ne jën gi rek lañ ko jagleel fii ci Budodi ci wetu quai de pêche bi bu boobaa it dina fexe ba lépp loo xam ne da doon gën a feesal marché Saint-Maur ñu yóbbu ko détaché ko foofu waaye deuxième marché bi mooy marché aux produits agricoles ndax ñun ñëpp xam nañ ni li tax Saint-Maur mel nii mu mel nii bokk na ci goana bi ñuy wax ak yeneen waaye tey bu ñu paree marché Tilène bii nga xam ne donte li ci des bëreetul ñu fexe ba am marché au poisson bu ñu bëgg a def fii ci 54 mètres bi def marché aux produits agricoles du moins daal def marché au poisson fii ci Budodi jàpp naa ne loolu dina désengorger Saint-Maur waaye nag marché yi fi amoon lu mel di marché Ngelaw marché Grand Dakar ak Baneto ñu réfectionné waat ko yaatal ko defe naa loolu dina tax ba marché bu nekk dina nekk ci norme yi gën a baax ba yenn risques yi ñuy am ci marché yi ba léegi-léegi nga dégg ñu ne incendie am na lépp lakk na loolu nañ ko musal Ziguinchor ak waa Ziguinchor kon li ñu bëgg a def bëri na su ma doon lim tey mun nañ fee fanaan waaye lii lépp nag mbokk yi ndimbal da ciy fekk loxol borom li tax ñuy wax citoyenneté mooy kenn ku nekk di laaj bis bu nekk balaa mu naan lan la municipalité bi defal ma mu war a njëkk a xalaat man lan laa defal municipalité bi parce que defal municipalité bi mooy defal sa bopp moo tax ñuy rafetlu lu mel ni service civique bi nga xam ne lancé nañ ko woo ci ndaw ñi woo ci mag ñi waa Ziguinchor yu bëri ñëw uyu si ñu mooy service boo xam ne service volontariat la nit day jóg ne damaa ñëw defaral sama commune te laajuma ci dara liggéey bu rafet la service boobu def ci jamono yiy wees gis ngeen ni bi ñuy dëgmal nawet bi mairie bi da daan fay ay xaalis bu dul jeex ay entreprise pour ñu nettoyer caniveau yi waaye leen gis ngeen ni waa Ziguinchor ñoo jóg ne dañ koy def ba sax ay nit jóge Ndakaaru jóge Jurbel jóge fépp ñëw ñoo bit ne dañ ciy bokk ñu am ci résultat